lii dakk beneen bi ci tegee mooy kan ni day rëy nu di ci jéem a góorgóorlu ndaxte buñ ci góorgóorloo a jamaa ar rahma même tubaab yi sax dañ ne l'union fait la force buñ àndandoo daal luñ jéem danañ ko man bu loolu jàllee nag duma sama mag dafay nekk fii di Sëñ Saaliw war a wax waxtaan wi dama doon waxtaan ak yéen ci waxtaanu taalibe lu gàtt rek ndax xam naa nga ca moom. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ñu ngi leen di nuyu lillahi wa rasulihi ak jëmmi lislaam ji tax ñu daje ci guddi gu ñu jagleel kenn ci xeej ji suñ borom yi muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wassalaam daf ne woon majtama xawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballah wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum illa nazalat alayhim alsakina wa gashiyatuhum alrahma wa xafathum almalaika wa zakkarahum fi man inda amul menn mbooloo muy daje ci benn néeg ci néegu suñ borom yi nga di jàng fa téere bi yàlla bi ak waxtaane ko ak lu aju ci moom lu dul suñ borom dana wàccee ci ñoom sakina daluk ruux daluk xol ci al anwaarul ilahiya yërmande dana leen muur malaayika yi peeg leen ba àgg ci téegum asamaan si suñ borom di leen waxtaane ca malaayika yi ca péyam ba aw déggan la laaj kon ci njàlbeen am na kàddu yu ñu doon bëgg a jiital yoo xam ne jotewul dara daanaka ak waxtaan wi waaye am na alaaqa ak moom waaye ni temps bi bindoo moo tax du fi xaj nuyu nañ ki waaw Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu ngeen gisee barab yu mel nii ñuy daje mu war di bari lool ki yàlla yónni woon ci noonu alayhi salaatu wassalaam dafa ne gàmm di nelaw ci poojub soxnaam Zeynab bintu Jahsh ne bëreet ci nelaw yi bët yu xonq coy mel ne luñ taal sawara mu ne laa ilaha illa allah waylun lil arab min sharrin qad iqtaraba futiha al yawma min ratmi yaa jooja wa maa jooja sallallahu alayhi wa sallam ne bëreet ci nelaw yi bët yu xonq coy mu ne laa ilaha illa allah mbugal ak toskare ñeel na arab yi bisub tey ubbi nañ paxum yaa jooja ak maa jooj lan mooy yaa jooj ak maa jooj tem bi laaju ko tey est-ce que la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci lii xew ay signification yu def direct kenn misaali woon yaa jooj ak maa jooj mi ngi ci walla déet jombul beneen yoon ñu mën a dugg ci loolu soxna si daldi na ko annuh la ko wa fii naa saalihun mu ne naam ila kasirul xabas yow mi yàlla yónni ndax ñun danañ dem ba al ko tegu gaa yu baax yi nekk ci suñ biir mu ne waaw waaw bu ngeen demee ba caay-caay bari
mbon bari nit ñu baax ñi nekk ci seen biir du leen tere alko kon ab dëkk bu mu la wor bokk ak nit ku baax bu mu la wor seetal yow ni nga mel ndax yaa ngi roy melokaanu nit ku baax ka ndax yaa ngi mel melokaan wa dëkk bu baax ba laaj dëkk ba dëkk jeex àjjanaa ci gën a tedd ba fa aadama mooyee boromam aw déggin la laaj mooy la ci yonant waaye du mooy ci suñu xàq ñun suñ borom da ko faa jële wàcceeku ci kërug naqar gii kërug texee di gii kërug métit wii ñu nekk mu ne bokk ak waaju baax bu mu la wor Abu Lahabin bàyyi tax la ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye ba mu ko gëmul weddi ko lu gone tuuti tuuti yaa nga naan Abu Lahabin toskare na sawara mooy këram ak soxnaam Ummu Jamil wa baadu faxlam anna xayra maxtasal fatan bihi ilmun wa diinullahi jal man faatoo haazani fi dunya mustaxilan bil maali an hudaahu fa maa loo xadan siwal aza wa niqmatullahi bil artiyaabi foofu la ñuy tàmbalee Cheikh Ahmadou Bamba nee na mi ngi lay dénk yow taalibi bi da la xamal ne lu cam si yittewoo fii ci kaw suuf lu nit mën a yittewoo ci kaw suuf lu dul xam-xam ak diine yàlla ji nee na teg na tàngam fa mu ko warta teg man faatoo haazani mi fii dunya mustaxalin bil maali an hudaaw fa maa law xadan si wal azabi wa niqmatullahi bil artiyaabi nee na ñaari yii ku mu rëcc ci sa dund dajale alali àdduna dong yitteel la ba nga dugg ci paxum bàmmeel Sëñ Tuubaa mooy wax de nee na dara du xaar waa jooju lu dul mbugal moom mii yëngal li yëngu ñu topp ko moo ñu wax ji mooral nee na bu ngeen di dox ci mbedd Cheikh Ahmadou Bamba nee na bu ngeen di dox ci mbedd ñeenti nit ngeen di taseel amul juróomeel ku njëkk ki mooy kan ki xam te yëg ne xam na nee na bu ko wax dara topp ko mu jariñ la ci lim xam ki xam te yëgul ne xam na di foyee boppam ne ko na xamal sa bopp soppil aw doxin ki xamul te nangu ne xam na nee na àndal ak moom dimbali ko xamal ko ki xamul ba noppi nag jàpp ne ñi xam dañoo réer nee na seytaane ngoogu daw ko jàngale xikma bi sëriñ Abdul Ahad Mbàkke doon tasaare lii la ko Sëriñ Tuubaa waxe ki xam te yëg ne xam na àndal ak moom mu jariñ la ki xam te yëgul ne xam na laa biiri ko ngir mu toog fa mu war a toog mel na mu war a mel ngir jariñe ki xamul te nangu ne xam na nee na laa biiri ko xamal ko ki xamul ba noppi jàpp ne am xelam képp doy na nee na seytaane ngoogu daw ko yow mi xam ne tanabbahu yaa ayyuha subbaanu xaadakumu ilal hudaal man naanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kullahin kaada tura ka rasmi daaren xat afa fi za zamani li muddiyil xunafa ñu ngi ñëw de Cheikh Ahmadou Bamba mu joxari baaraam mboolem ndaw ñi ndaw yi murid yi jiitu ci ndaw yi jullit yépp en général ndaw yi nit kuy taxaw ci kaw suuf donte doog jullit ndénkaane Cheikh Ahmadou Bamba bii di ñëw tàbbi na ci sa kaw yéen waxambaane yépp yeewu leen loo ñuy waaj a dénk mu ne xaaral ma ñaanal leen yàlla na leen yàlla woo ma jëme leen ci njub ma yow sëriñ bi loo ñuy bëgg a yee mu ne sunna si yonent bi al amin di ku ñu wóolu ko sunnaam sam fa bàyyi woon yàlla na yàlla dolli xéewal ak tedd nga ci moom sunna si yonent bi far na raaf na dafa mel ne dëkk bu ñuy écrasé gent baa fa des nga ne ko kañ mu ne ci jamono jii mu tasel moom Sëriñ Tuubaa kañ la wax li ba mu ko waxee léegi teg na téeméeri at ndax jeexiti yonent bi rek moo far mu ne déedéet wate bi ata siya mu suyuuxi sëriñ su baax siñ taan topp di jëriñu ci moom lañ fi bàyyi woon nit ñi nappaaja nañ ko valeur yooyu yépp nappaaja nañ ko lu waral loolu bàyyi nañ xeñtu jeexiti gaa yu baax ñu wéy ñi jóg topp ay bidaa te li ci gën a doy waar Cheikh Ahmadou Bamba nee na xat zuyinat baynal xalaf bidaa yoo xam ne dañ koo couleur ba mu rafet nag nañ seet suñu bopp rek waxuñu la Cheikh Ahmadou Bamba waaye doomam yii fi jóge Sëriñ Saaliyu Mbàkke mii fi jóge rek nañ xool comportement am nam meloog ak nam doon doxe ba ci jëm boppam ja nam ko melol la woon ak melokaan wam doon dundeek nam doon waxeek nit ñi
nee nañ ko tegg ci suuf fent suñu melokaane bopp ñun ñëpp daanaka ni tubaab bi mel moo ñu neex léegi ba noppi nag jàpp ne ngeen ca njolaxtan la gën nag di tagg suñu bopp di nax suñu bopp fa saare o lil elmi musiniina naawi na wacillaahi xaasidiina kon tamhid bi ñuy def sooga agsi ci Cheikh Ibrahima Fall mooy ñetti kuréel yi a Cheikh Ahmadou Diop Dagana indi ci téeréem bu mu tudde an nubsatul mubaaraka nañ ci jaar nga tànn borom guddi gi ci ñetti kuréel yi ban kuréel nga ko ciy tàbbal kenn du la ko wax yaa koy seetal sa bopp Cheikh Ahmadou Diop Dagana wax ni ci téere bi nee na dafa toog ak sëriñ Mbàkke Buso sëriñ Mbàkke Buso ne ko murid yi topp sëñ Tubaa ñetti catégorie lañ amul ñeenteel kuréel bu njëkk bi ña nga jaayante gannaaw ba Maam Mor Anta Sali génnee jamono sëñ Tubaa yor na daara ji ren ba déwén mu woowa dawaa daara ji ñu wër ko mu ne leen da ngeen a ñëwoon ngir jàng si rek ñu ne ko waaw mu ne man sahibana lil qiraati faqat falyanzur li nafsihi ayna yazhab wa yaqra wa man sahibana li hubbi ma nahnu alayhi wa yarqab fi marghabina falyabqa wal yamtasil fadtarabal asaabu fi zahabi wal qu'udi wa cheikhu mutasammimun fi amrihi ila alal amru an zahabal jullu wa baqiyal xull Cheikh Ahmadou Bamba woo leen ba ñu dajaloo mu ne leen ku àndoon nag man ngir jàng képp moo la taxoon a ñëw demal wéet seetaat sa bopp seetal foo jëm képp ku ànd ak man ngir bëgg li ma bëgg jëm fi ma jëm jaar fi ma jaar xemmem li ma xemmem kaay ànd ak man jëfe sama ndigal taalibe yi ne rëg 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 yëngutu la gën a bari dem la gën a néew ñoo fa des Cheikh Ahmadou Bamba ne cel moom dox rek ci minhaaju riyaada ña jot a jaayanteeg moom mu di leen tàggat di leen xiifloo nee naa la kii ñuy waaje ñëw ci moom seetal ñetti kuréel yi buñ jeexee ban kuréel nga koy tàbbal di leen tàggat ci xiif ak liggéeyloo di leen imposé ci tudd yàlla gu bari di jàng xasaayit lu bari saxoo laab fuñ toll fu seen njàpp toje ñu laabaat di leen sant ñuy beru nit ñépp en général jataayub jigéen moom xel xalaatu ko taalibeb Cheikh Ahmadou Bamba ab teen a ngi woon ci ñaari teen a ngi ci njaareem bee teen jigéen ñi di fa root bee teen góor ñi di fa root Cheikh Ahmadou Bamba ne leen ku ci sàggan ba sab tànk jam ca teen bee jigéen ñi di roote boo yóbboo ñibbi te xam ne li nga doon wut doo ko fi am ah nañ seet suñu bopp ñun wa xusuusan an-nisaa fa faaqoo xayrahum nee na ñu daal diir bu gàtt ñu kawee keneen ku dul ñoom nekk feneen fu nit ñi newul di yëg lu neneen lu nit ñi dul yëg di xam leneen lu nit ñi dul xam daañ ci gën a ñëw ci kanam tuuti Cheikh Ahmadou Bamba jaar ci méthode bii jub xocc li ko tàmbalee ci ama assasine ndax yor na daara ja ren ba déwén mu wax ji daara ji tas daanaka sëriñ Adama Gueye jaayante Cheikh Ibrahima Sarr jaayante sëriñ Mouhamadou Gueye jëmooy jaayante sëriñ Dame Abdourahmane Lo jaayante sëriñ Daaru Assane Ndiaye jaayante ñu daw diir bu gàtt sëriñ Touba yónni sëriñ Adama Gueye ñii nee nañ Jurbel la ko yónni woon ñii ne Cees la ko yónni woon am na ñu wax sax ne ay sebre yi weñ la ko yónnee woon mu dem ci yónnentu booba wàññeeku ñëw ama assasine 1301 ba dem sance Mbàkke Bawal ci tookuru sëriñ bu soobe ama basasin 1302 sax fa luy toll ak ñaari at toxu fa ñëw Daaru Salaam ba ci mujjantalu dasasin 1304 ba ci njaal beenoo hasasin 1305 mu sanc Tuubaa ama wasasin 1306 siira bi tege ci yoon muy sanc dëkk par dëkk nii Tuubaa bindoo lépp ay dëkk la woon lépp nekk benn dëkk tey Tuubaa moské dëkk la woon Daaru Xuddoos dëkk la woon Daaru Minan dëkk la woon Daaru Mannaan dëkk la woon Daarul Alimil Xabiir dëkk la woon
ba ci bay si sin dañuy résumé rek ngir ñëw fi ñuy bëgg a ñëw 1312 mu sañ ci Jolof am na yu bare bari yu xew foofu yëngu-yëngu géej gi daal di ñëw lan la Cheikh Mouhamadou Diop Dagana jublu foofu nee na gis nga ba ni sëriñ bi demee noonu ci tukkib géej gi ba ñibbisi ñi jaayante woon bi sëriñ bi daataan dem nee na ñooñu ñoo góox ci leeri yàlla yi ñoo ca naan ba mandi boroom guddi gi ci ban kuréel la bokk kuréel booba wala kuréel bi waaj a ñëw ba sëriñ Adama Gueye jógee ci yónnent booba fekk na sëriñ Makhtar Touré sëriñ Saliou Ñang mii ma doon tudd mook sama bàyyi Cheikh Sow ñoo doon sàmmal maam Cheikh Ibra fukki at ak ñaar laa takk der ci moom tarbiyowum fukki at ak ñaar yooyu yëpp Cheikh Ibra nee na ma ba bi sàngam maa ngi toog ci kanamu Cheikh Ibra nangam xew lañ saxoo ak moom moo ñu wax nañu Cheikh Ibra dafa xëy dem tool ànd ak sëriñ Saliou Fall bi ñu wàññikoo di ñibbisi di noppalu ci genn garabu wén wala garabu soon la ñu wax bi ñuy noppalu ci keru garab gi sëriñ Saliou Fall xool genn ñaxuk sal guuf muy yëngatu sëriñ Saliou Fall ne Ibrahima Fall mu ne ko Fall mu ne ko ndax dégg nga li ñax giy sàbbaal boromam mu ne ko lu muy sàbbaal mu ne ko sàbbaal gi muy sàbbaal boromam dégg naa ci ne xut bu jamono ji feeñ ne te balaa dara di sotti nga seeti ko bopp yett yi nga xam ne bopp bi day def lu mel nag ndomba nga di ci téye moom la Cheikh Ibra yoroon mu dóor ko ci suuf mu damm mu jàpp ci digg ba foofa la teggee ne ko kon maa ngi koy yori ba fu ma ko gisee ñibbisiwul keroog Sëriñ Saliou Ñang mii maa toog mu di ñu nettali lii te moom Cheikh Ibra ko yar Cheikh Ibra di dem ba mu demee ba dëkk bu ñuy wax Siin lay kan ba mu tolloo dëkk bu ñuy wax Siin lay kan nee na fa la dégg kàddu asamaan ne ko sëriñ bi ngay seeti mi ngi tudd Ahmadou Bamba waaye waxu ko ban dëkk la nekk wala man réew la nekk na muy wër ba mu agsee dëkk boobu di Tayba Dakar laaj nu borom dëkk bi tudd sëriñ bi ñu ne ko Ahmadou Bamba mu ne kon day sama aajo ngoog faju na waaye borom baatin la nee na bi mu nattee baatinub sëriñ bii natt baatinam gis ni kii gënu koo jege yàlla mu ne kii du ko may seet sëriñ Saliou Ñang moo ñu wax nañu Cheikh Ibra daan na leen wan tànkam bii kostan gi dafa daaroon ba dëgër këcc nee na mu del wax ne xee doom sama kostan bii lu ko daar julli gu baree ma koy yóbbe ba ma daan seeti sëñ Bamba ba ma nekkee kër mutu fa mbombe ne leen dama daan fanaanee jaamu yàlla bu fajar jotee ñu rangaleel ma mboolem wàllu yi maqaamay wàllu yépp lañ may rangaleel ma gis ne kenn gënu ma cee jege yàlla nee na ma ne xalaas garab bu la sutul du la may ker kooku xam nga ne kon am na bëti baatinam yoo xam ne ku mu ko dëpp xam na yow yaa ko gën a jege yàlla wala moo la gën a jege yàlla kooku sëñ bi du koy làmbatu di palamtu rek dafa am ay bëtam yu muy xoole ci biir ah mu ne waaye nag xamal nañ ko ne ko boo fi defee ab diir da nga gis lu la yóbbu ci ka nga jëm sëriñ Saliou Ñang moo ñu wax nañu Cheikh Ibra daan na leen wan tànkam bii kostan gi dafa daaroon ba dëgër këcc nee na mu del wax ne xee doom sama kostan bii lu ko daar julli gu baree ma koy yóbbe ba ma daan seeti sëñ Bamba ba ma nekkee kër mutu fa mbombe ne leen dama daan fanaanee jaamu yàlla bu fajar jotee ñu rangaleel ma mboolem wàllu yi maqaamay wàllu yépp lañ may rangaleel ma gis ne kenn gënu ma cee jege yàlla nee na ma ne xalaas garab bu la sutul du la may ker kooku xam nga ne kon am na bëti baatinam yoo xam ne ku mu ko dëpp xam na yow yaa ko gën a jege yàlla wala moo la gën a jege yàlla kooku sëñ bi du koy làmbatu di palamtu rek dafa am ay bëtam yu muy xoole ci biir ah mu ne waaye nag xamal nañ ko ne ko boo fi defee ab diir da nga gis lu la yóbbu ci ka nga jëm fan yooyu ku ñuy wax sëriñ Makhtar Touré ñëw fa Makhtar Touré jóge ci sëriñ Touba mu ne ko dand topp ko sax ci moom di ko liggéey lu mu bëgg lu mu yëkkati mu yëkkatil ko lu mu teg lu mu bëgg a teg mu tegal ko sëriñ Adama Gueye jóge ci yónnentu sëriñ Touba bu naka laag si mu gis ne leer yi muy seet ci kii la gën a yandeer mu ne fa kupp sëriñ Makhtar Touré topp sëriñ Adama Gueye
fu ñu jëm mu jëm fa seen bagage yi yoroon mu daal di koy def usay takk ko yanul leen. gis nga ñaari xissa yii maa ngi toog Serigne Saliou Niang di ko nettali Serigne Saliou Niang Cheikh Ibra ko yar dama ne la moo doon sàmmal Cheikh Ibra nee na ndax bi nga xamee ni bii soxna Astou Niang soxna Aminta Niang rek la am ak Serigne Saliou Niang ñu soxna Astou Niang dafa jekki-jekki waxtu timis rek Cheikh Ma Fall ñëw taxawal aw fas ne ko jox ma soxna Aminta moom dama koo jox sëñ Modou Moussa Fall addiya lii la ci am ñaari doom képp la am bu góor ak bu jigéen ñu jël kii ku jox ko sëñ Modou Moussa Fall jëriñ sëñ Saliou Niang yóbbu ko fële ca daare Cheikh Ibra waa daaru tënee ful bi di ko reetaan soxna si naan ko amul lu dul ñaar ñu jël ko yóbbu kee nga ca daara ja kee ñu jël ko yóbbu ñooñee ko daan reetaan tey seeni doomay formé daayira di ko yóbbu kër sëñ Modou Aminta noonu la jaayante yàlla di jëriñ gis nga li may bëgg a wax foofu ñaari xise yi ma lay nettali Sëriñ Saliou Niang moo ñu ko nettali xamaguma woon ne dinaa génn foofa ma nekkoon daara waxuma laa di dellu Kaolack ga ma dëkkoon waxuma laa di ñëw fii Sëriñ Saliou Niang moo ñu wax li waral ma di ko baamtu ñu ci insister damaa déglu waxe kuy wax dajji ñaari xise yi ne wérul ma koy xamal ne moom fa mu jëlee loola moo wérul ca yoon wa Cheikh Ibrahima Fall daw na ba yàgg mu song ak garab yéeg dem ba ca kaw mu xabar ñi ko ne tàcc ci suuf ne ñokket ne addi yéeg ka ma jëm te àgguñu Sëñ Saliou Niang moo ko wax ma di ko dégg ku weddi loolu weddi woo loo xam fa nga ko jële moo wérul lii moo wér jaanam jooju mu jàppoon xotti ko ba mu def ñaari morso mu sànni lu am la Sëriñ Saliou Niang moo ñu ko nettali te loolu sax du Cheikh Ibra kese jàngal irwaawu na dimbu Cheikh Lune Diop Dagana bi Cheikh Lune Diop Dagana nee na bis yoonu murit di soog a tàmbali da nga gis taalibe murit buy jàng ay xasaayit di yuuxu ba yaramam tàng mu taal ab sébb nekk ci biir sébb bi ba sébb bi tàkk ba jeex ak wëñ lu lakk ci ay yërëm nee na daan nga gis taalibe murit bu yéeg ci kaw gara xàbbar ñi ko daanu ci suuf jóg di fudd dara du ko jot mu yëkkati ay xasaayitam loolu du Cheikh Ibrahima Fall ñu ko yées daraja sax da nga ko daan def loolu xam nga lu am solo nit ki lu xajul sam xel karaama ak mujisa aju xajul ci xel wàllu yéeg nit ñu baax ni li leen yàlla di may xajul cim xel nit bul def na lu xajul sa xel rek nga weddi ko boo ko defee def erreur naka la ñu ànd mu topp leen bañ agsi Mbàkke Kajoor ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la wir ma wóor Cheikh Ibra yaa rëy pexe loolu sëñ Moussa Ka moom datte na ko bu leer nañ ñetti at kepp la Cheikh Ibrahima Fall tarbiyu am lii mu am àgg fa mu àgg mel ni mel moo dal daan toog ba yàgg mu ne xeexee sama mbokk ma Sàmba Lawbe Fall ñetti at yi mu fajul fallu Kajoor folliku ci laay liggéeyal sëñ Bamba mu far ma ci nguuru yàlla gi sama mbokk ma Sàmba Lawbe Fall ñetti at yi mu fallu Kajoor folliku ci laa liggéeyal sëñ Bamba mu yéege ma ci nguuru yàlla gi dootuma folleeku sëriñ Mbàkke Buso nee na kuréel bu njëkk bii lu nekk ci sëñ Tuubaa nee na ñoo ñaa ca naan ba mandi kon xanaa ñaareelu kuréel ba ak ñettu kuréel ba mën nañoo tëb fii du barabam ndegam xam nga kii ci ban kuréel la bokk rek ba mu agsee la mu def jaayante sëriñ Adama Guèye ne ci yàlla ñëw ci sëñ Tuubaa ne ci yàlla jot li yóbbanteem sëñ Tuubaa bàyyi ko mu dem mu toog ab diir mu woo ko mu ñëw Adama mu ne ko Mbàkke mu ne ko àndoo kenn mu ne ko déedéet man de ànduma kenn ndax moom foog na ne ki leen topp moom du kenn ku jar a bàyyi xel wala ku jar a présenté bu ne ko moo jàpp ne jarul sëñ Tuubaa di laaj Mbàkke ànduma kenn de toog ba yàgg mu woowaat ko ne ko Adama àndoo kenn mu ne waaw sëñ bi di ma laaje ka laajaat nii xanaa kay kii ma àndul taxul sëñ bi laaj de mu ne ko déedéet Mbàkke ànduma ak kenn ñetteelu yoon mu ne ko Adama seetaatal sa xel àndoo kenn mu ne Mbàkke ànd naa koo xam ne xanaa taxul ngay laaj mu ne ko kay demal indi ko naka la ñëw ba jub ko luy toll ak juróomi jéego daal di àgg suuf
di raam sëriñ Adama gi taxaw di xool tey la mës a gis góor guy raamal moromum góoram moom tey la mës a gis lii moom am nag jaaxle loolu ndax ñoom lii xamuñ ko nag raam ba agsi ñu ne déet waaye mu jël ab loxo daal di ciy këpp bakkanam siggi ñu gën a tey yéemu ci ab tënk bu laaj ko turam mu wax ko jàmmante ba yàggul mu boole ko sëriñ Adama Gueye ni ko yóbbu ko ca tool yi am na yu bare bare yu fa jaar xam ngeen li ñu bëgg a ñëw temps bi jeex na ba noppi moo waral dañuy tënk rek gaawantu ndax am lu ñu indi am na yu bare bare yu xew foofa ca wàqante ba bàyyi na ko ca tool ya ñaar fukki fan ci weeru koor yi diggi tabaski sëñ Tubaa ni sëriñ Adama Gueye ana sa waaja mu ne ko ma nga ca tool ya de fa nga ko yebaloon mu ne ko demal wool ma ko ci bisu tabaski gi Cheikh Ibrahima Fall ñëw ba jub sëñ Tubaa daal di beesalum njàppam mus sa jox loxo sëñ Tubaa te beesalul am njàpp loolu ku jàng tasawu xam nga ca dara nit ñu baax ñu tedd ñooñu kenn wuru leen a jox loxo sëñ bi te mel ni nga mel rek yor sa mbir yu kenn xamul rek war ngaa seet ba sell takk ak buum ci baatam buum gi yooru mu ñëw bu jub sëriñ bi raam nuyu ko bàyyi catu buum gi ci loxoom waaw lii nag mu ne ko tey la tabaski nit ñaa ngi rendi seeni gàtt waaw mu ne ko sañ-sañ bu ñu am ci seen gàtt yi bi di ko rendi sañ-sañ bu ko raw am nga ci man bu la neexee nga tabaski ma xam nga lu day fedd li jaayanteem ndax keroog ba mu agsee ba jaayante Cheikh Ahmadou Bamba yebal ko ca tool yi ba bisub tey sëñ Tubaa ngi koy soog a ndemmi ko waat di ko woowaat ko mu ñëw xanaa kon mi ngi ko doon nattu jaayante lu mu doon al mubaaya irtibaatun bayna cheikh wa bayna al muridi wa tahkimul muridi li cheikh fi nafsihi wa tahkim saaiqun fi shar'i li masaliha dunyawiya fa ahra al masalih al uxrawiya jaayante lu mu doon mooy buum guy takke diggante taalibe bi ak sëriñ bi te jaayante sukkandikukaay bu leer nañ ñi mi ngi ci sharia bala ngay dem ci inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha as-sahabiyul jalil sayyidina Ubaadatu bnu Saamit nee na bàyyam moo ko nettali ne ko bàyyax naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala sami wa taati fi l usri wal yusri wal manshat wal makrah wa an la nunaasi al amra ahla wa an naqula bil haqqi haysu kunna wala naxaafu fi llahi lawmata laa'imin Ubaadatu bnu Saamit nee na bàyyam moo ko wax ne ñun day jaayante nañ ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loonu digal nu def loonu tere nu bàyyi ci jamonoy bànneex ak jamonoy naqar jamonoy cawarte ak jamonoy cibiyel te képp ku nu yilif yore suñu kàddu du ñu xëccoog yow ndigal li ak fu nu toll di wax dëgg ak dëgg moom duñ ca ragal yaraa ngay aji yedd ki ñuy jaayanteel ak kiy jaayante benn mu jaayante ci loxoy ab yonant wala ku ko donn rek kiy jaayante faaw mu doonub jullit faaw mu doon aji gëm gis nga fan yooyu mu fa def danañ la wax ne xam nga ndigal lu ñu war a jëfe la waaye léeg-léeg am ndigal loo xam ne fiir ak fiir la de waaw sëriñ bu mër sëriñ soxla na taalibe bu sa taalibe bu matub taalibe de fan yooyu ñu fa def waa Mbàkke Kajoor coow li ne kur sëñ bi ganam gi sa gan gi coow li bari lool mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga dellu te xam ne foo nekk yaa ngi ci sama ndigal sant naa la gërëm la ndax samay mbokk kat nee nañ xajoowuñ la mu ne ko waaw man de mën na maa dem waaye ci kaw yi sàrt ba ma laaj la ba nga tontu ma Sëñ Tuubaa ne ko bismillah mu ne ko ndax yaay xutbu jamono ji mu ne ko waaw mu ne ko ndax yaa wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeet bi mu ne ko waaw mu ne ko ndax xeet li bindeef yi jamono ci sa loxo la ko yàlla def mu ne ko waaw Cheikh Ibrahima ne kon fenn laa demul luy xew na xew loolu ndigal ndax bu ko wéyee woon dara dana sotti
faaw ma laaj ñetti laaj ba nga tontu ma ba mu ko tontee ñetti laaj Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra seet ne amul benn illa bu mu koy yabale lu dul samay mbokk mu ne ko nag yow ay mbokk du ma tàqaleeg yow su dee loolu koy fenn laa demul luy xew na xew bi mu waxee loolu lu ko Sëñ Tuubaa wax dafa ko ne man tamit day dama la doon natt rek waaye mënuma laa ñàkk bisub keroog la ko dee takkal bagage yi ca guddi la ñu gàddaay jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ci tuukuru sëriñ bu soobe sëñ bu soobe daggal fa Sëriñ Tuubaa ak kër googu it ñiy jëfandikoo wàllu lasaraar xam nañ ko xaatim boobu ñuy dagg li ñuy wax Musallazul Ghazali kërug Sëñ Tuubaa googu Musallazul Ghazali la ko Cheikh Ibra liggéey laat yi léeg-léeg mu def ko ñeenti laat ñu ne ko loo ci jublu mu ne ñeenti ponki kaaba ga wala léeg-léeg mu def ko ñeenti laat nga ne ko loo ci jublu mu ne Aboubacar Omar Ousmane Ali Cheikh Ibra mus sa joxe jenn addiye lu dul daf ko wutal ab lim benn mu tudde ko sóoratu Yaasin wala sóoratu Faate faaw dana ko dëppaleeg ay aaye alxuraan wala ay saar dana am daal lu ràññi ko ci lislaam lu mu dëppaleel addiye yi ba la koy yëkkati ko di ko jox li gën a bari inna lazina yubaayi'unaka innamaa yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim li am solo rek mooy ki ngay jaayanteel na nga ko nattu Cheikh Ibra nattu na ko am na ay bëtam yu mu indaale waxtabiri rijaala qabla suhba wala tusaayibu xumran aw zaar raxba Cheikh Ahmadou Bamba nee na bala ngay wutub sëriñ nee na seetal sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall noonu la def sëñ bi sa 100 000 francs donc sa $100 yi nga yor dong du gis koo tasee rek dénk ko da ngay seet ku wóor nga dénk ko kon sa jëmm ji liggéey $100 nag wala tusaayibu xumran aw zaar raxba sëriñ bi moo wax ne bul jël nit ku manqué wala boromi xemmem téef nga def ko sëriñ ma ne ko lu tax mu ne walay sa kullu ma tara mu dawara kaakan nee na du caaganu lépp lu ron rek sëñ bi ab gâteau la wala mbiskit de soo dee def lépp lu ron rek nga for sex da nga mës a for lu ron nga sex ko foog ne mbiskit la sëriñ mu la jël la ci sa koll bi walay sa kullu daw in xamara nee na du caaganu lépp lu leer tamit aw weer la kalla walay sa kullu ma in salsabil walay sa suudun misla saabit yaa nabil Sëñ Tuubaa nee na du ndox moo gis rek daa kel-keli de nee na meññetum saab tamit du neex mukk ba mel na xëbbu lem kon noonu mu joxe boppam sëriñ bi moom la Cheikh Ahmadou Bamba bindal boppam wakun la da cheikhi ka maytin wuddi a bayna yaday xaasilihi tantafi a Cheikh Ahmadou Bamba nee na boo demee ba yàlla wërsëgale sëriñ bu mat sëriñ na nga mel ci kanamam ne néew bi ñu tëral ci kanam yi ki koy sang mas gaa gis néew bu naan njëkkal a raxas bopp wala njëkkal raxas tànk wala fii daa am naaj ak dafa am ker Ibrahima Fall man mii ngay jaayantey de su ma fekkutoon ci jeexitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul biddiw yii tiim ko mu wóor ma ne daan na ma tiim ma mu wóor ma ne daan na ko tiim biddiw yii may xool mu wóor ma ne Muhammadu Rasulullah daan na ko xool nee na ko kon sama dogu ak sama farlu ak sama yéene dana ma may ma ne lu ma bëggoon danaa ko am ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam booleeg la yàlla dogaloon ci man ne danaa ko am ak lam dogaloon ne dana ko wërsëgale képp koo xam ne kii gëm nga wala ñu wërsëgale la ak sopp ala anni ubayu ko alal imtisaali wal ijtinaabi yow nag maa ngi jaayanteeg yow ci ngay jëfe samay ndigal yépp di bàyyi samay tere lii mooy tax ma nangoo jaayanteeg yow benn wa tarqiyatul himmati ilallaahi ak sa yitte yépp nga yéegee ko jëme ko ci yàlla benn yitte bu mu des ci àdduna yi taxawal sa yitte yépp na dem ci yàlla wala tarju minni fi dunya arisan yusillu ko bul yaakaar ci man ci àdduna si mbaar mu lay keral am mbaar mu lay keral bu ko fi yaakaar de fadlan an ahlin wa daar ñuy wax nag njaboot ak doom bu ko xalaat fii am mbaar mu lay keral dong bu ko séentu fii waxuma laa nag njaboot ak doom nag bu ko xalaat waaw xanaa kon da nga jaaxle wala tarju minni fi dunya arisan yusillu ko bul yaakaar fii ci man mbaar mu lay keral kooku mu juróom bi mbaar am ay kër yu dul jeex njaboot gi masha allahu gàtt yi dee mbanay café yeeg baraday attaay yu du fay xam nga lu waral lool ndab yam doon war a duy ci fanweeri at du ko duy ci ñetti at
ndab yañ ko taajaloon mu war koo duy ci fanweeri at daf koo duy ci ñetti at dañuy tënkande loolu lépp kon danañ dugg ca détail ya fanweeri at yi mu waroon a tarbiyoo menn at mu ci nekk ni mu ko tarbiyoo ci menn at ni mu ko waxale boppam. wa kazalika muriduhul kabir Adama Gueye hina ataaw yu bàyyiwoo xaal in kunta turidu zalika fa samir anil ahli wal maali kon nga gis ne Cheikh Ahmadou Bamba anam gi muy nangoo ab jaayante ku ñëw ku nekk anam googu lay nangule ab jaayante. gis nga kaddu yi mu jëflanteeg Cheikh Ibrahima Fall xoolal kaddu yi mu jëflanteeg sëriñ Adama Gueye moom it muy jaayante. yow Adama lii nga wax su fekkee ne moom nga bëgg wogul àdduna wogul ñoñ wogul alal bul bëgg ñoñ bul bëgg alal bul bëgg àdduna wa arid ani dunya du mooyul àdduna wa aqbil ilallahi wa daaril axira jublul ci yàlla ak kërug alaxira. sëriñ Adama Gueye moom def ko ab diir bu gàtt yàlla ubbi dënnam. sëriñ Adama Gueye bokk na ci ñi ñuy misaal ay melokaanam ak sahabiyul jalil Saad ibn Abi Waqas ci ñaan gu nangu. sëriñ Adama Gueye daan na toog ci këram yewal benn taalibe ne ko waral fas yu gaaw demal dëkk sàngam neel taalibe sàngam na moytu mbedd sàngam neel taalibe sàngam na bàyyi jëw neel taalibe sàngam ron lalam nangam a nga fa neel taalibe sàngam mbedd sàngam bu mu fa jaar te sëñ Adama Gueye mus sa dem ca dëkk bi. jàngal mi noonul baax la xadim bu sëñ Basiru Mbàkke bi. sëñ Adama Gueye moom nekkoon moom it ndax mook Cheikh Ibrahima Fall ndegam seen mbir dafa lëkkoo duñu tàqalikoo doonoon na jëmm joo xam ne ku suñ borom may ci faj ràgg lu tawat rëy bu tàbbee ci noppam sëriñ Adama Gueye nga tàggoog tawat bu ko laalee képp wala mu nganam ne ci tëf lu jàngoro rëy nga tàggalikoo tawat ji. sëriñ Basiru nee na Samba Lawbe Fall mi mujj a nekk dameelu Kayor bi ko tubaab bi ërtalee dafa ñëw joxe boppam summi ko ne doonatul dara moomalatul boppam njëriñ moomalatul boppam lor. benn waaye ne ko waaye demal seete taalibe bi sëñ Bamba bi ñuy wax Adama Gueye sëriñ Samba Lawbe Fall ñëw ci sëriñ Adama Gueye ne ko man de dañ maa rékki moomalatuma sama bopp njëriñ moomalatuma sama bopp lor. mu ne ko lu yomb la dem leen tibb suufas Kajoor indil ma ñu tibb suufas Kajoor indil sëriñ Adama Gueye mu ne leen fanaan leen ñu fanaan xëy sëriñ Adama Gueye ne ko dellul boo delloo ñu falaat la naka la àgg tubaab bi di ko waaye booba tey ñu ngi lay wër daal di koy falaat Kajoor. ñu dal di ñëw ci sëriñ Adama Gueye ne ko waaw sëriñ bi yow bi ma xasalta lahum ala haza foo jaar ba def lii moom noo ko mën a amee mu ne dara damaa xaar ba njël jot rek ma taaj suufas Kajoor ci sama kanam teewlu baatinu bu sëñ Bamba xam ne yàlla dénk na ko lépp ma ne ko doyewoo suufas Kajoor dara falaatal kii bi ma xëyee rek laa doog ne bu demee ñu falaat ko wa ma asbahtu hatta ashukka fi qadaa'il haajati bi barakatihi. mu ne kazalika Ibrahima Fall lam tamdi ala mubayaati law sinuuna hatta ijtamaat fi amri wa nahyi ala tarbiyati uluful muridina salikina ala yadihi wa asharatu ulufin wa aslama bi sababihi ulufun min fusaaxi Kajoor wa Bawal wa Siin. Sëriñ Basiru Mbàkke nee na Cheikh Ibrahima Fall tamit gis nga diir bu gàtt la jaayante at yu néew ba junni doomu aadama nekk ci ron keppaaram bu diglee ñu def bu teree ñu bàyyi. ñëpp de ay murid yu sóobu jëm ci yàlla bëgg a àgg ci seen borom rawatina nee na kàccoor yi nekkoon diggante Bawal ak Siin ak Kajoor ñëpp mujj wommatu ci moom. fa subhaana man yuti ma yashaau liman yashaau raxibu an dunya fa tawaaha lahum wa raxibu fi llahi fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi. nee na kon Sëriñ Basiru mu ne kon xanaa xamee nga ci ñaari murid yii nga xam ne ñoo njëkk ci muriti Cheikh Ahmadou Bamba yi ña nga bokk ci ñu njëkk mu ne xoolal ginnaaw gi li leen yàlla ubbil ci àdduna ak koom-koom loolu lu mu doon nga ne leen yàlla waaye ñoom sàkku wuñ ko nga xool ni leen suñ borom baaxee ci sant yàlla ci dimbali jaam ñi ak jëfi topp ak tabe ak defar ay diggante ak joxe ay addiya jëme ko ci gaañu baax ñi nga xam ne daan nañu jëf loo xam ne
ca sahaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga koy gëj a gise te mosuñoo sàkku ndombal tànk mosuñoo sàkku nit ñi topp leen te ak pal day yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon man talabaha wukkila ilayha wa man lam yatlubha u'ina alayha ak njiiteef ak daraja ak bëgg a nekk ci kanamu nit ñi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko sàkku bu ñëwee it sonal la bu ñëwee ànd ko nattu dana la lëjal ëllëg waaye nee na boo ko sàkkuwul bu ko yàlla indee yàlla lay dimbali sëñ bi ak ndombal tànk ak nit ñi teg la fenn ak ñu topp la ëpp naa sàkku boo xamoon fitna jëm jacee topp doo ko sàkk mukk bu ko yàlla indee na nga xam ne fitna la nga diis ko suñ borom dimbali la ci dimbali sëñ bi ak ndombal tànk ak nit ñi teg la fenn ak ñu topp la ëpp naa sàkku boo xamoon fitna jëm jacee topp doo ko sàkk mukk bu ko yàlla indee na nga xam ne fitna la nga diis ko suñ borom dimbali la ci melokaan woowu ma ne la moom la sax di ko liggéeyali sëriñ bi ba gis nga dañu toxoo Mbàkke Bawal ñëw Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall bayal na sëriñ Touba foofu benn toolu bu ñambi bu mag mbaa xam nga ne li muy liggéeyal sëriñ Touba li liggéey bi bari ndékkeem ak añam ak reeram wala sax la muy mos par bis la ñuy tudd la muy mos par bis moo koy yalwaanil boppam la muy woddoo moo koy yalwaanil boppam xalaatu koo génnee ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñun nag gaa yi dem ndékkim xel koom ma nag balaa ñoo ñibbi si gerte gépp daañ ko pëtë du tëdd ko di nelaw bu jëm yëpp ne selaw mu dem ci pays bu ne xelaw bu bët setee moo di nu wax jërëjëf gis nga toolu ñambi bi dem ba meññ lool ci biir suuf si Cheikh Ibrahima Fall xiif na xiif boo xam ne xiif bi jéggi na dayo xool gisul lu mu xewloo fenn fu muy lijjanti lu mu xewloo gisu ko mu wàqi gennu ñambi ba ca suuf mu damm ca catu reen ba mu dammee reen bi téye bay waaj a xolli ah mel na benn xaatif da koo dikkal ne ko yow da nga ne woon da ngaa jaay sam xëyam sam ngont sa liggéey yépp jaay ko Sëñ Bamba ndax lii ngay damm yaa ko moom ndax sañ nga koo lekk mu daal di wàqiwaat ba ca ron reen ba mu jël damit ba sofaat ko fa daal di suulaat waaye xam nga Sëñ Tuubaa moom àgg na foo xam ne suñ borom def na dara umpatu ko nee na fi mu ko suulaate ba noppi seen Sëñ Tuubaa di waaxu di ñëw Sëñ Tuubaa jiitu ne ko topp ma ñu topp ba Sëñ Tuubaa àgg ca ñàmbi ga ne ko wàqil mu wàqi mu ne ko génneel mu génnee mu ne ko lii nag mu ne ko yedd naa sama boppit moo tax ma delloo ko mu ne waaw koy sarax naa la ko te bum ñaar sëriñ bi ñun ndax noonu la ñuy tarbiyoo noonu sëñ bi moo war a léegi Sénégal doy na war gaa yi ku jékki-jékki rek sëñ bi wut sa kaala rek wooteeg ceex léegi ceex yi ne gàññ ci yàlla te fu mu toll gémmiñam gaa nga tooy xépp ak turu yàlla guddeeg bëccëg subaa ngoon fu mu toll laa ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illallah wallahu akbar foo fekk Cheikh Ibra gémmiñam gaa nga tooy xépp ak turu yàlla yi maam Ibrahima xalilullahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog bi mu rañaanee dafa taseeg Ibrahima ci biir àjjana Ibrahima ne ko yow Muhammad maa ngi lay yóbbante ci sa xeet ba boo demee nee leen àjjana suuf su teey la ndox mu neex la ay sayaan ak seew ndee ngi fi ne ko nee leen baat yii ku ko jëmbat ca suuf mu jebbi ci àjjana subhanallahi ku ko jëmbat ca suuf ma ngay garab gaa ngay jebbi àjjana alhamdulillah ku koy jëmbat mooy lan ku koy wax lu bari lii fii ci kaw suuf boo demee fekk ko muy garab bu dëll ci àjjana laa ilaha illallah ku ko jëmbat ci suuf mu jebbee ci àjjana allahu akbar ku ko jëmbat ci suuf mu jebbee àjjana wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ku ko jëmbat ci suuf mu jebbee ci àjjana lii la Ibrahima xalilullah yóbbante Muhammad alayhi salaatu wasalaam diirub liggéey bi yépp foo ko fekk mi ngi ci zikrullahi melokaan woowu la taqoo ak Cheikh Ahmadou Bamba ba keroog ba tubaab yi tëralee seen pexe yooyu woo ko Ndar
Cheikh Ibrahima Fall bokk ci ña yenu bagage ya topp ci moom mu nekk Ndar mu nekk fa ñu jële ko Ndar yóbbu Ndakaaru mu topp ci ñu jële ko ca selil ba mu fanaanoon dugal ca bato ba mu ñëw ca bato ba taalibe bu murid yu bari fekk nañ Sëriñ Tuubaa foofa ca bato ba sëriñ Marouba Gueye bokk na ci ñi fekkoon Sëriñ Tuubaa ca bato ba ni ko sëriñ Basiru Mbàkke waxe waxat xakaa alaya tilmisuhul kabir Marouba Gueye annahu qaala lahu wa huwa yuwaadi'u fi safina wa hiya taqlaw ila aljazirati almuslima ayyuha almuridun irji'u walzamu taa'atallahi faqad awda'tukum ma awda'tu shay'an waxsala fihi ma yasu'uni irji'u falan yankasira mimma xalawtu shay'an walaw udan sëriñ Adama gi sëriñ Marouba Gueye la sëriñ Basiru Mbàkke wax ne kàddu yii la ko Sëriñ Tuubaa wax yéen taalibe yi dellu leen te taxoo topp yàlla dénk naa leen koo xam ne mosuma koo dénk dara ginnaaw gi ma am lu ma naqari dellu leen li ma bàyyi dara du ci yàqu donte ab bant du damm ci li ma fi ba may ñëw sëriñ Basiru daal di cee teg ne wa kazalika al muridu al kabir al cheikh al sadiq al cheikh Ibrahima Fall xaala hiina waada'u fi safinati ijtahidu fi taa falam azhab illa li xidmatin qumtu biha wa salaahu fi hada safar faqat wa sa arjiu ilaykum insha allahu sëriñ Basiru nee na ba sëriñ Tuubaa di tàggu Cheikh Ibrahima Fall tamit lii la ko wax farlu leen ci topp yàlla dara warul sama tukki bi lu dul liggéey boo xam ne bii dara du yéwénal tukki bi dara du yéwénal liggéey boobu lu dul tukki bii loolu dong mat moo tax may dem maa ngi dem te dil siwaat léegi insha allahu taala Cheikh Amadou Diop Dagana nee na bayit bi Cheikh Amadou Bamba wax ne wa qaalati safinatul mumtalia qaylulatan maal mabiti bil fia wa jaawo fi fulkil masoni muridu ay fatan mamhooni wa waada al murida summa rajaa ila al jazirati bi qalbin wajaa Cheikh Amadou Diop Dagana nee na murid jooju Cheikh Ibrahima Fall la ci Sëñ Tuubaa jublu biñ ko jëlee ci cellule bi indi ko ci bato bi bato bi yendu na fanaan nee na ci biir bato booba moom Sëñ Tuubaa moo bind ci biir bato ba nee na taalibe bu sonne ak taalibe bi fekk na ko ci biir bato ba ay ya fatan mam hooni murid bu ñu passé murid bu ñu examiné ci taalibe bi mu at mi ay ya fatan mam hooni murid bu ñu examiné ci taalibe bi mu at mi fekk na ko ci biir bato ba soo demee ci raaw na dem Cheikh Ndour Diop Dagana nee na Cheikh Ibrahima Fall la ci Sëñ Tuubaa jublu mu daal di tàggoog taalibeem boobu mu daal di tàggoog sëriñ ba bokk jëm ca jasiira ba mu ngi ci jublu Ndar boole xol bu metti arab bu ne mahana fulaanun mooy waqa fi mihnatin fa huwa mamhun bu ne imtahana fulaanan mooy ixtabarahu wabtalaahu bu ne imtahana shay'a mooy nazara fii wa dabbarahu bu ne imtahana al fiddata mooy mahanaha sëriñ Mbàkke Buso ñëw na fekk Sëriñ Tuubaa toog di wax ni Ibrahima Fall day gërëm naa ko Ibrahima Fall day gërëm naa ko téere la boo xam ne jombal yéen ñëpp am ngeen téere bi fi ba liir ko waxtaanu Cheikhul Khadim la tudd dañ koo segg ba vérifié ko muy wax ju wér ñu ngi koy jaay ab mbàkke ko bind mu ngi tasaaroo Sénégal yépp di ko wecc ko te dana la wax toujours source yi muy jëlee wax jooju demal ci téere boobu waxtaanu Sëñ Tuubaa yooyu sëñ Mbàkke bu sa fekk Sëriñ Tuubaa toog Ibrahima Fall day gërëm naa ko sëñ Mbàkke bu sa ne ko mënu Ibrahima Fall def mu ne ko daf maa teg fa ma yàlla teg Ibrahima Fall gërëm naa ko mi ñett mu ne ko moo Ibrahima Fall lu mu def mu ne ko daf maa def ni ma sama borom def teg ma fa ma sama borom teg xoolal kilifa googu Cheikh Ahmadou Bamba toogal Sëñ Tuubaa jël loxoom bi teg ko ci bëtub jëmm ji ne ko ak loo mën a gis Ibrahima Fall raw na dellu jël loxoom teg ko ci noppam ne ko ak loo mën a dégg Ibrahima Fall raw na foog naa dégg ak gis képp fi nekk nag moom Cheikh Ahmadou Bamba nee na ndénkaane koo wóolu la ma doon dénk naa ko Cerno Ibra Faati maye kala neex la ma doon maye may naa ko Cheikh Anta ne ko jënd nag ka am njëg li ma doon jaay Ibrahima Fall la ko jënd
dénk kala neex la ma doon dénk naa ko Cerno, may kala neex la ma doon may naa ko Cheikh Anta, la ma jaay nag ka am njëkk li ma doon jaay Ibrahima Fall la ko jënd. demal ci téere boobu ñu dajale waxtaani Sëñ Tuubaa yi, foog naa ñiy jaay téere yi soppe Cheikhul Khadim yi jombul bu ngeen fa demee fekk ñu di ko wecc. waxtaani Sëriñ Tuubaa yi moo ca nekk, wax yu ñu vérifié moo ca nekk. loo mën a gis Ibrahima Fall raw na, loo mën a dégg Ibrahima Fall raw na. diir bi nga xam ne sëriñ bi yóbbu nañ ko exilé ko mu nekk fil man faa Cheikh Ibrahima Fall nekk Ndar guddeeg bëccëg mi ngi gëstu fan la ñu jëme sëriñ Touba, ci lan la nekk suba ak ngoon. bis bu xëyee ñëw ci bureau gouverneur naan leen sëriñ bi da ngeen ko ñaawe njort de, waaye bu ngeen xamoon xaqi xam da ngeen ko bàyyi ci réew mi mu toog ak njabootam. fu mu toll mi ngi dajale ay addiye di ko yónnee sëriñ Touba. am na ci addiye yoo xam ne ku ñuy wax Ababacar Aaj ak ku ñuy wax Ibra Basil ak ku ñuy wax Muudu Fall la boole ak benn mareyeur bu ñuy wax Abdoulaye Ndour, ci bateau yi la doon liggéeyee, moo leen guidé ba yóbbu leen fa Sëñ Tuubaa nekk. Ababacar Aaj wa Ibra Basil ak Abdoulaye Ndour, Muudu Fall mooy waasil, Cheikh Ibra Fall moo leen yebal Maayomba ñu yóbbu ay addi yut ko Bamba. dem nañu Maayomba ba dem Conakry siyaara Bamba yor addi yu bari, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee sax ci Jazaawu Shakuur ba. boole li mu nekk Ndar lépp mi ngi wéyal ndénkaaneel sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo ko waxoon ne ko na nga jàppale Cerno ci njaboot gi, na nga jàppale Momar Jaara ci njaboot gi. naar yi nga xam ne dañoo gàddaay tamit te man rek la ñu fekk si, na nga fexe ba bu seenu dund manqué. lii lépp Cheikh Ibrahima Fall moo ko taxawee. sëriñ Bassirou Mbàkke nee na du ma dañ mukk di fàttaliku cëf ka yu diis yi ma daan séen ñu yenu ba diis gann di wàccee cëf ka yi kër Momar Jaara ngir Cheikh Ibrahima Fall wuutu sëriñ Tubaa ci wet gam ko féete woon. ak jokkal ko digganteem ak magam jooji. nee na may yu bari yim daan sotti ci fuqaraaw yi ak ñi nga xam dañoo gàddaayoon seenum réew te sëriñ bi dong lañ yaakaaroon. sëriñ Bassirou nee na mi ngi mel ne maa ngi jàkkaarloo ba tey ne leen Cheikh Ibrahima Fall daan taxawoo. wa maa aksara maa naalahu min al isaayati fi Ndar. sëriñ Bassirou nee na cey Ndar gam nekkoon aka bari luñ ko fa daan lor, aka bari luñ ko daan jaxase digganteem ak tubaab yi. lu waral loolu taalibe mi ay majsuub lañ. jamono yi ñu def ay manifestation ñu kiimaane te dëkk bi ñu nekk moom xamuñ lu dul lu ne dégg ak dal. moo waral lor ju nekk lor nañ ko fa. waaye wa maa asama sabruhu lahum waxtimaaluhu. waaye nee na booleeg loolu yëpp aka mënoon a muñ, aka màgg ay muñ yu mu daan muñal waa Ndar moom Cheikh Ibrahima Fall, aka màgg nu mu leen daan tolooree, aka leen a bari loon njëriñ. lu waral loolu dafa bóof ci mbir mu màgg ci fuglu boroomam ngir ragal ko ak màggal ko. bi nga xamee ni bii taalibe yi bari nañ lool, bari goo xam ne gi jégg na dayo, mu taxawu leen di leen tarbiya, di leen yar, di leen tàggat ci jëf ak teggin. nee na moom sëriñ Bassirou wa kaana min tajassusihi li xaali cheikhi tabayyanatul hukumatu ndariya maa kaana labasuhu lwusaatu min amri cheikhina fa aminu sharrahu wa alimu annahu laa yuridu arada dunia fa saaro yusxuuna lahu. sëriñ Bassirou nee na sax gu Cheikh Ibrahima Fall sax bis bu nekk naan leen gëstu leen mbirum sama sëriñ bi, su ngeen xamoon mbiram da ngeen ko rafete njort. nee na loolu Cheikh Ibrahima Fall sax moo waral tubaab yi vérifié waat mbirum sëñ Tuubaa ba d'accord ci jëli sëñ Tuubaa ci tukki bi dellu si waat ko booleeg liggéeyu sëñ Tuubaa it mat na ca Gabon. ndax zahir du dem mukk safaan ak baatin. ba ni suñ borom defee
ñu daal di def seen signature mu war a wàññeeku ñibbi si ama kase sin bisum ñaar fukki fan ci weeru baraxlu wii ñu nekk ñaar fukki fan ci weer wii ñu nekk ci la Sëriñ Tuubaa tànkam ne tegg ci waaxum Ndakaaru ñibbi si bi mu agsee taalibe yi murid yëpp fees dell Ndakaaru kenn xaju fa moom la sëñ Moussa Ka wax waaye la mbooloo may bari bari nee na Cheikh Ibrahima Fall mi ngi xaj rek di xar mbooloo mi ba mu agsee moo ne cas Sëñ Tuubaa daal di koy boot këram nga ca Lambinaas googee ca Ndakaaru fa la Sëñ Tuubaa fanaane keroog bisu keroog la daam fanaane Lambinaas bég nanu mbég moo xam ne jooyloo na France Cheikh Ibrahima Fall daal di ne jaas fa Bamba daal di ko boot yóbbu këram mooy barba sëñ Moussa Ka moo ko wax de Cheikh Ibrahima Fall daal di ne jaas fa Bamba daal di ko boot yóbbu këram mooy barba sëriñ Bassirou Mbacke mi ñuy nettali doxit mi nga xam ne noonu la magi murid yi doon doxe gannaaw bi sëñ Tuubaa demee ci tukkib géej gi mu tàmbalee ci maam Cerno Ibra Faati nee na liñ ko santoon mooy jàngal dong yi na daara ji wii na xam-xam bi wii bu dara taxaw nee na taxawee na kem waru garam sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu sapp ko ne ko jàngalal njabootu sëriñ bi ak doomi taalibe yu mag yi moom it mu wéyale ko nañ ko ko sante kenn ku nekk maam Cerno tànn la ne la saxal barab sàngam sëriñ Bassirou Mbacke nee na diirub juróom-ñaari at yi sëriñ Tuubaa def ci géej gi mboolem taalibe yi ñu bàyyee woon sëriñ Daam Abdourahmane Lo bi sëriñ Tuubaa di ñibbi si fekk ne ñëpp mokkal alxuraan ba bind ko mbindin wu rafet loolu continué nekk di métier sëriñ Daam Abdourahmane sëriñ Bassirou Mbacke nee na ba bi muy taalif téeréem bi ni Minanul Baaxil Xadim te mi ngi toll ak ama Hansasin 1353 nee na ba ci waxtu woowu nee na sëñ Daam Abdourahmane Lo taxawe woon alxuraan ba jamono yi muy bind téere bi dara soppiku wu ci nee na musut a gis nit ku barkeele am njàng akum njàngale ba mel na sëriñ Daam Abdourahmane Lo nee na musut a gis ku taxawee alxuraan ba mel na sëriñ Daam Abdourahmane Lo nee na benn bëccëg bu nekk ak genn guddi gu nekk mu tarib kaamil léeg-léeg benn kaamil léeg-léeg guddi ak bëccëg mu tari nangami kaamil yow benn kaamil bi ñaata fan nga koy jàng waxuma la njàng moo xam ne dañ caa laxas leneen de njàngum bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina bu ñuy xam li may wax nag laa wax benn suufi dafa dégg benn suufi daf ne dafa dégg jëmm ji wax ne dana jàng bis bu nekk ñetti téeméeri kaamil am kenn ki ko ne man de 24 heures yu nekk danaa jàng juróom-ñaar fukki junniy kaamil am keneen ku ne loolu xajul sama bopp loolu munta nekk mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko sëggal mu sëgg mu ñoddi nopp bi ne jàng kaaf ak xëyin ne këx bi mu ne këx waa ji ne dal di xëm bi mu ne ñokke ñu ne ko lu la xëmloo mu ne bi mu ne këx diggante alifu alif lam mim zalikal kitab ba ci siinu minal jinnati wa naasi araf yëpp riir dugg sama bopp sama noppi bëgg a duggaloo sama xol bi xaju sama xol bi bëgg a xotti ko rek ma daanu di xam mu ne ko noonu laay jàng juróom-ñaar fukki junniy kaamil yi par 24 heures fal yow man na yëftu ala sabina sëriñ Bassirou nee na muy waxtaan ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo mu ne ko fi ñu toll nii am naa juróom-ñaar fukki at yu tegal waaye du ma sonn wala uhsi bi futurin isa qumtu bil quran fi rakatayni ne ko kaamil alquran bi dama koy naafila ci ñaari rakkati du ma ko yëg sax du ma sonn waaye lu mu ci teg walastu bi ajaba min cheikh Ibrahima Fall allazi yaqumu bi xidmati cheikh wa xidmati almuslimina sëriñ Bassirou nee na sëñ Daam Abdourahmane Lo teg ce ne ko sama mbir kët bu mu la yéem sama mbir gënte yéeme gëru mbirum cheikh Ibra ne ko xanaa xoolal cheikh Ibrahima Fall li mu liggéeyal sëriñ Touba ak li mu liggéeyal jullit yi doomi buur yépp mu nosandoo leen buur yi nga xam ne lu ñu fédd géewoo bëgg àdduna fecc mandi rek moom lañ mas a xam mu tàggal leen ba ñoom ñëpp sóobu ci yoonu siraatal mustaqim ñëpp di liggéeyal yàlla ak yonent bi mu ne ko booy seet loolu dara gënu koo yéeme kenn ku nekk ci ñoom dara yitteelu la lu dul defar sa bakkan ak laabal sa xol guddi ak bëccëg
ak yëkkati sa yitte jëme ko ci suñ borom sàkku ngërëmal yàlla suñ borom tàggatal ko buur yi ak seen dag yi ak lim bu leen ëpp fopp ci murid yi suñ borom kàttanal ko mu mën leen a tarbiya sëriñ Basiru lu mu ci teg fa taajabna min tabassurihi wa adami ru'yatihi nafsahu fi amalihi fa shakartullah ala wujudi amsali haulaay sëriñ Basiru nee na ma dal di yéemu maa ngi ma toogaloon nee na ñu dal di yéemu ci sëriñ Ndaam mii ak Cheikh Ibrahima Fall mii li ñuy yéeme nee na li gën a yéeme gisuñu seen bopp lu waral loolu sëñ Ndaam Abdourahmane Lo def na ko maag Ibrahima Fall ak keneen yoruñu suñu doole de barkeb sëñ Tuubaa doo nga nekk ci suñu biir duñu kondi nee na sëñ Basiru nee na li ko gën a yéem mooy ñàkk a gis gi ñu ñàkk gis seen bopp ci liñ doon jëf waaw suñ borom ku ko gis dootoo gis kenn yàlla ku ko gis dootoo gisati kenn dootoo gisati lenn xoolal ci risalatul Qushayriya bi Abu Yazid al Bustami bi nga xam ne Zunnun al Misri yónnee na taalibe ci moom ne ko soo demee neel Abu Yazid nangam ak nangam mu ñëw Abu Yazid lay waxal bi mu ne Abu Yazid naan ko kuy Abu Yazid man maa ngi koy dégg moom laa bëgg a gis te moom mooy Abu Yazid taalibe bi rocc ku ndànk ne man ka ndekk ci ku nitoo di ku lañ ma yónni mu ñëw wax ko Zunnun mu ne ko boo ko waxati mukk da nga ko fekk ci maqamum xëy ba doom kooku fa mu toll yaa ko xamut nitoo di ko wul de yaa xamul fa mu toll ci yàlla waaw ku ko xam nga ko ku ko xamul xamoo ko waaye gaaw a àtte loo xamul moom wóorul de wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqa mihana li anna man addima cheikhan mursida fa seyqoo seytaanu haytu qasada mu ne taxawaay boobu Cheikh Ibrahima Fall taxaw diirum Sëñ Tuubaa nekk ci tukki bi it taxawaay bu rafet bu mel noonu it bu gën a doy waar sax moom la taxawee bi Sëñ Tuubaa demee ci tukkib gànnaar bi mu demee tukkib gànnaar moom àgg na ci jëflanteeg benn tubaab boobu am na ñu wax ne liwi la tudd tubaab bi dafa am ndombal tànk lu mu bëgg a falu ci ngirug français gi nekk Sénégal ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall ne ko yow de bëgg nga sa sëriñ bi ñibbisi lool mu ne ko waaw mu ne ko damaa bëgg a falu ndombal tànk sàngam boo ma ci jàppalee ba ma falu ko danaa defi pexe danaa utiliser ndombal tànk loolu ba sa sëriñ bi ñëw Ibrahima Fall ne ko ak xalaas am Cheikh Ibrahima Fall ne ko xalaas kon de bu soobee yàlla da nga falu ñu toog ay fan tubaab bi falu Cheikh Ibrahima Fall ñu ne ko hee gor ca wax sa gor ca wax ja ak xalaas gor ca wax ja tubaab bi def kër ba ne ko léegi danañ indi sa sëriñ bi waaye nag duñ ko may mu nekk ci ville yu mag yi dañ ko yóbbu ca àll ba ca Jolof mu ne ko ba tey na ñëw ci réew mi rek ñu daal di signé daal di signé décret bi Cheikh Ibrahima Fall daal di jaar ci gaal yi wuti gànnaar ba mu ñëwee fekk Sëriñ Tubaa xomaak Sëriñ Tubaa moom bi ko tubaab yi ni ñibbisi it moom daanaka moom yëgalu ko boppam sax ndax moom yëgul gànnaar ak Sénégal ak géej gi yem ci moom man Bamba daal fudul fu yàlla nekkul mbaalu mu wute loolu daal laa nekkul moom fu mu nekk rek moom na fa nekkal yàlla rek nekk ak boromam rek Cheikh Ibrahima Fall moom mujj ne ko nag sëriñ bi gànnaar gii defoo fi dara ci naar yi takkal bagage yi te dellu ca réew ma tàmbalee takk bagage yi ba Sëriñ Tuubaa ànd ak taalibe yi xoolal Sëriñ Tuubaa loolu sax daf ñoo taxut a jógit ba tey rek waaye bi Sëriñ Tuubaa di ñibbi si jóge gànnaar yoon bu kiimaane la Sëriñ Tuubaa dafa jël gaal goo xam ne gaal gi jàngkati alxuraan yi doog nga ciy nekk mu ne bu leen ci kenn fekk mu ne ñooñu nañu ne ca kanamam di wàccee kaamil alxuraan yi ñoo jiitu geneen gaal gi koy féete ginnaaw ñu jàngkati xasaayid yi dong nekk ci mu ne xasida yi daa war a topp ci ginnaaw alxuraan moom mu nekk ci diggante alxuraan ak xasaayid gaal gi mu dugg mi ngi ci diggante ñiy jàng alxuraan ne ca kanamam ñiy jàng xasaayid ne ca kanamam ñiy jàng xasaayid bi seenu gaal gënee gaaw sax dem bay bëgg a tolloog ñee daf ne leen taxaw leen ba may ñee ñu jiitu leen léppam da koy teg ci sunna ak jiital li suñ borom jiital Sëriñ Saliou Niang moo ñu nettali nañu Cheikh Ibrahima Fall moo leen nettali ne leen jamono yi may tarbiya wu de bis natt naa sama doole damaa dem taxan sayu mat di taxan ba say wi tolloog man nee na ma takk ba mu dëgër sëpp bëgg a yëkkati say wi bëgg a yëkkati mu tëma Cheikh Ibrahima Fall tekkiwaat buum ya tekkiwaat xànc ma
dem xànc buum gu toll noonu dolli ca dem goraat say wu ni toll boole ca nga gis loolu say wu mu takk mënu ci dara mu dem takkaat say wu ni toll boole ñaar yëpp nag fas ko yéene yëkkati takk ko ba mu dëgër mu fexe ba taxawal say wi suñu saali yu ñeg nee na maam Cheikh Ibrahima moo leen ko nettali nee na mu deltu ginnaaw ba sori say wi joxar bi ne ko xalaas ni bàmmeel di tànce bi yéefar ci ni bàmmeel di tànce bi yéefar ba mee moom nampoon ca ndeyam di génn feeg defa ma noonu daa la yóbbu sëñ Bamba naka la ne ñaadam ba mu ko dee cas nee na daa wax ne wu xob mu teg ko ci boppam waaxu keroog xaswatu Xaybar jàng ngeen histoire yonent bi xaswatu Xaybar surtout porte bi tata ji ñuy wax Sulaalim ak watiix saxaaba yi juif yi xam nga dañoo mas a mën a tabax ay tata man plan de guerre bunt bi rëy na diisaay goo xam ne ñaar fukki nit ñoo koy puus mu tëju ñaar fukk a koy puus mu tijjiku ñaar fukk wala fukk ak juróom fukki nit sax mënuñ ci dara sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aboubacar song mënut a ubbi tata ji ñu jox Omar song mënu ci dara sallallahu alayhi wa sallam ne nañ dallu ñu dallu mu ne buñ xëyee suba danaa jox drapeau bi ku yàlla sopp yonent bi sopp ko wala ku sopp yàlla sopp bi yonentam saxaaba yi kenn ku nekk ne yàlla nay man sallallahu alayhi wa sallam xëy rek daal ne ay na Ali ibn Abi Talib ñu ne ko déet Aliyu daa wànnit mu ne na ñëw bët yaa ngi xonk coy sallallahu alayhi wa sallam ñaan taf li ci bët yi jël bopp bi dëpp ko ci bëtu wóom bi ni ko siggil mu siggi mu jox ko jaasi ji ni ko ubbil tata ji luy xaqi jaasi ji mu ne ko tey ma xeex ak ñoom bay mel na ñun mu ne ko déet la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam nga fexe ba tuubloo benn waaye mu dugg ci diine moo gënal yàlla jur gu xonk cooy yàlla soxlawul alal jëmm ju ko gëm la soxla Seydina Ali bu mu àggee ci buntu tata ji moom dong moom Aliyu moo ne jas bunt bi ni ko yëxeex ni ko bu xeer sànni saxaaba yu topp ci nee naa la demal ci jaami karamatil awliyaay ñaar fukki nit ñooy tëj bunt bi ñaar fukki koy tëji fukki nit ba fukki nit ak ñett fukki nit ak ñeent sax mënuñu ko tëj ba ñu kenn nit moom buddi ko sànni Cheikh Ibrahima Fall takk aw say mënu ci dara mu yokkaat ci say wu ñu nekk moom it wàqanteeg moom lu mu doon mbirum ruu Seydina Ali ne ko waaw ñu ne ko lii lu mu doon mu ne wallahi maa fataxtu baaba Xaybar bi quwwatin jasadaani walakin bi quwwatin rabbani giñ naa ci yàlla ni ubbi wu ma buntu Xaybar ak doole yaram waaye kattan gu bàyyi ko ci péeyu yàlla balaa ko ubbee kon jëlal loolu xiyaas ko fii booleeg loolu yëpp caaxaan du ko jege de Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi léegi la rajax ji bare rek ku nekk jël ay buum takk ci sa tànk rajaxi lu nekk def sa lu nekk ne Cheikh Ibrahima waaye caaxaan daawu ko jege sëñ Saliou Ñang nee na Cheikh Ibrahima ngi woon as yat su toll nii bu digg bëccëg jotee rek ba njolloor jot nii la koy gàddu rek wogos daraam di yëddu góor ñi nekk ci biir kër jigéen ñi demu di paccax demuñu liggéey nee na bu la fekkee ngay paccax ba dalay doxe ginnaaw rek ne la ko tay ci ginnaaw rek nga de bërët ak sa biñuwaar fal xoog say yëre rek mu ne acca ca tool yi sama kër gu neex gi ca tool yi sëñ Bamba yàllaa ko jële dem leen ca tool yi góor ci digg kër bëccëg di paccax xel xalaatu ko woon kër Cheikh Ibrahima Fall xoolal ñi Cheikh Ibrahima Fall yaral boppam rek ñi mu yaral boppam ba jafal leen ba ñu jàpp man de ñi ma xam ci ñi Cheikh Ibrahima yar bariwul waaye kenn de laa ci xam kooka de moo ma yar man de ci laa xamee ni Cheikh Ibrahima Fall caaxaanul fawul foluwul jamono yi nga xamee ni bii ñi ngi liggéey kër sëñ Abdul Ahad gii nekk ci Pencum Touba xam nga liggéey bu njëkk ba moom ay sàkket la woon ñun ñu dalaloon ñun ci kër sëñ Modou Mamoun gi xam nga kër sëñ Modou Mamoun gi boo ñëwee bi ci koñ bi nii fi la nekk maa ngi fàttaliku duus bañ doon toj foofa garabu Dakar ga fa nekkoon dañ doon yenoo xeer yi di génne ñun néegum sëñ Modou Amintal la ñu sase woon ñax mañ ko doon xadde ñun lañ doon boobi ñu ngi ko doon boobi ci àllu ndindi ba kër gi yépp dañ koo sàkkatoon def koy fetañ ko jegen waaye gis nga fan yooyu ñu nekk ci kër sëñ Modou Mamoun gi
boo duggee sëñ Modou Amin kaa ngi dale nii sëriñ Saliou ñang tafu nii ci moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar nekk nele tàkkusaan dafa jot sëñ Saliou toog nii seen ay gone yu jigéen yu ndaw seeni waajur sol leen ay robb yoo xam ne fii la war a yem waaye dañoo jékki-jékki rek dégg tël sëñ Abdoulaye Fall Ndar ne loolu mu doon xale yu yuuxu ñu ne Baye Saliou ñang la de Baye Saliou ñang la waaye xam nga lu mu ca tega ku fi génn romb mag col gu gàtt rek ma def noonu tey ngeen xam ne jaam bu yàgg ci ngàllu gi sañ naa jubanti doomi sang ba ci moom laa xamee ne Cheikh Ibrahima Fall këram caaxaan nekku woon foo nekku fa woon dëgg gu wow koŋ gu leer naññ moo fa léegi nag lañ toll koo xam ne fi ñu toll sëñ bi ko am say caaxaan sax ne jox naa ko addiya Cheikh Ibra lam yusir li muridihi ila tabaruki bihi wa taasimi xaalihi walakin baharum nuura tahaquqihi bil haqaiqi al qudusiyati fahamoo bihi sëriñ Basiru Mbàkke nee na sëñ Tuubaa mos sa wax benn taalibe ne la kaay war maal ma ak di ma màggal lu waral loolu ñuy kër yi fu ñu gis sëñ Tuubaa leeruk suñ borom gu yandeer ci moom sëriñ bi leer kum ne tàyyi ci say bët nga gëmm wala nga daru doo ànd ak sa sago te leer gi santu la ko moom noonu la misaale sëñ Tuubaa waaye gis nga lim ci teg mooy li gën a doy waar sëñ Tuubaa bi ñu ko laajee ne ko war ma ji ñu lay war maal ak di la màggal nag mu ne ki ma ko njëkk a jëfal mooy Ibrahima Fall damaa ànd ak moom di tukki ci biir Kajoor mu tàmbali su ma jàppee mu taatan jàppee mi di ko naan te Ibrahima Fall mus ta gis ku ñuy defal lii musu koo jàng ci benn téere waaye lu waral loolu ndeke moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ daan defal yonent bi faaw ñu defal ko ko ñi jàng histoire ñëpp xam nañ ko ñi jàng kat ku mel ne sëñ Ahmed Diop mi ay jàngkati arab lañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga keroog ca waxuma amal Hudaybiya waaw kay amal Hudaybiya la kay ca umratul xadaay laa wax ba nga xam ne sallallahu alayhi wasallam bëgg naa dugg Màkka waa Màkka ni ko doo ko dugg doo fi dugg ñu yebal Budayl ibn Warqa yebal Urwatu ibn Mas'ud ba Suhayl ibn Amr ñëwee te doon tebbat wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ila axiri yi ba Urwatu ibn Mas'ud delloo Màkka lu mu leen wax mu ne leen gis naa Négis gis naa Kisra dégg nga gis naa Kaysar buurub Rome yi buurub Éthiopie buurub Perse yi kenn ku nekk gis naa la waaye musumaa gis Muhammad niñ ko màggale musumaa gis benn buur bu ñu màggale noonu Muhammad bu xaaxtandikoo ñu njëkkante ko bu watoo ñu njëkkante kawar gi bu dee jàpp ñu njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ko diwoo Sëñ Tuubaa ne ki ko njëkk a jëfal loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall te booba dañoo ànd di tukki ci biir Kajoor bi mu fa daataan jóge sëriñ Saliou ñang nee na dafa toog ci kanamu Cheikh Ibrahima Fall di dégg muy dénkaane bokk na ci lim daan dénkaane daan na toog bi naan ak xalaas cin laa ngi ci kaw taal bi de cin mi ngi ci kaw taal bi ma ne ku xam ba rek mu bax tuurat xanaa xam ba kër bu mel ne Ibrahima Fall rek mooy jafe nee na daan na toog bu yàgg mu ne jàngal leen xale yi sharia ndax man kat sañ-sañ laa yore te sañ-sañ du wéy nee na daan na toog ba yàgg mu ne buñ demee ba ca kanam gone yi dañuy wéyee sañ-sañu yoon wi te duñ jëfe-jëfe yoon bi su boobaa ndab mi dab leen daan na toog ba yàgg mu ne ak xalaas ginaar gi dana mës a yëlbu de saa su dee yëlbu ci digg màndik lay yëlbu te saa su yëlboo ci bu root bukki for la bokk na ci lim daan dénkaane doom addiya xool leen ku ngeen koy jox addiya koo ko jox fu mu ko sàng fa la sa xol di jub bu ko jëmee ci àdduna doo ngay nekk ci sa xol bu ko defee ci yàlla doo ngay nekk ci sa xol doom kon xool leen addiya fu ngeen koy joxe kon xam naa nañ tënk rek tax ba taxaalal abdi wa innoo qad haza kulla majdi Cheikh Ahmadou Bamba neen bari yaa na nga ñaaw lu mbirum waa ji te fekk ne teraanga yépp nga yàlla def ci biiram laa tasdaril abda li qubhil malbasi maa taxadulin wa kusri dana si Cheikh Ahmadou Bamba nee na bul xeeb jaam bi ngir col gu ñagas bul ko xeeb ngir yaram wu ñagas ak yaram wu tilim bari yaa na waaju kaw gi ñagas lool te mu fees dell ak leeri suñ borom sallallahu alayhi wa sallam moo ne ruba asa axbara zi timrayni laa yubahu law aqsama ala llahi la abarra yonent bi nee na bari yaa na waaju kawar bi cuxur yaram bi tilim mu sol sagaru mbubb sagaru tubay te lu mu waat yàlla fekk ko ca
lu mu waat yàlla fekk ko ca. Serigne Saliou Niang moo ñu wax ne toog nañ ci kanam Cheikh Rahim Fall toog ci ab piliyaan nii jekk-jekk daraa jim sol tooy xépp ak ndox summi daraa ji ñu wañaar ko ndox ma daanaka fees na ab kalama ñu ne ci yàlla kenn xamul tooyaay bi ndox yére yépp tooy mu ne xalaas taalibe sàngam diw sàngam moo doon bëgg a lab ci géeju Ndar gii kat waaye ba mu jaaxlee ba mu jaari ci suñu tur ba mu jaari ci sama tur wooma moom laa doon xettali ci biir géej ga sëriñ bi ndax kii toll fee woo kii xettali ko nii yaa koy taxaw ne ko dangaa bokkaale yàlla te moom mu gis lii moom dangaa war a laaj lii kay yaa war a seeti sam njàng yow nooy dégge lii ak lii fu mu tege demal ci minahul miskiye fil xawaarixil bakkee bu sew loon jóg Dagana Aboubacar Diouf jóge na Saloum jëm si Jurbel ci biir booba gaynde yi bari na Sénégal ci biir wenn xur genn gaynde ne ŋàr wut si ko Aboubacar Diouf dara ay noppam yaa Seexal Xadim yaa Seexal Xadim ñetti yoon mu dégg mbolde bu ne tér gaynde gi mu xool gaynde gi di wéqu deret di sànni nee na mbolde bi casati na mbaggam mii ba mënatu koo yëkkati senax mu dégg kàddu gu ko naan duuna ka kaana yuridu bi ka xattan faqute la ma ngoog daf laa bëggoon a reyal nañ la ko yaa Seexal Xadim la wax ñetti yoon de est-ce que kooku boo ko ne yaa ngi bokkaale yàlla moom sëriñ bi daf naan la yow nañ seetaat sa njàng bi yow xool nga sëriñ ñett la kii bi sax du àgg nañ wax ñetti sëriñ yooyu rek te ñaan ndax nee nañ waxtu julli bi mi ngi kii xoolal sëriñ ñett la sëñ Tuubaa moo ko wax dafa am ku bind lettre Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci hikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boobu dafa am ku bind lettre sëñ Tuubaa ne ko ndax taalibe sañ naa am sëriñ ba yàgg mu wàcc ko fa wuti waa beneen sëriñ sëñ Tuubaa ne ko bala ma lay tontu sa laaj bi dafa laaj beneenub laaj bala ma lay tontu dama lay tontu leneen ne ko sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya kan mooy cheikhu taalim mooy professeur bi war a jàngale am na ñetti condition na am xam-xam bu leer bu tege ci alxuraan ak sunna na nekk éloquent nekk benn fasih baliix du la wax mukk ngay sikki sàkk lim la bëggoon a wax na am ragal gu toll ragal yàlla gu toll ne lu mu xamul ne la xaw ma ko nga laaje ko keneen xam nga ki la ne xaw ma ko moom yewi na la waaye boo ko yaakaaree wóolu ko mu rëy rëylu xamul ba noppi ne la nangam ak nangam sànq na la ñett yii mooy condition bi ki war a jàngale ñaareelu sëriñ bi mooy ban mooy cheikhu tarbiya am na ñetti sart bu la nee jàkk na xam ban feebaru xol nga yor moo xam da ngaa fuqale wala da ngaa bëgg daraja wala da ngaa tayyeel wala da ngaa feñaat bu mu ci xam docteur bi faaw mu xam feebar bi nag soo ko xam piqûre bi mu lay jam nga wér lu ko mooy dana làmbatu ba sonn dana la gaañ lu ne dana la ko def bu la nee jàkk na xam ban feebar nga yor na xam nan la koy dindee ci yow na xam nan lay ximyaa nu mu lay protéger ba feebar bi du ñëwaat ci yow boobu sëriñ jàll na mooy seexu tarbiya boobu sëriñ mënees naa jébbalu ci moom sëriñ bu njëkk benn kenn du jébbalu ci moom waaye booy jàng demal ca moom nag sëriñ yu ñetteel bi mooy seexu tarqiya mooy géej gi am na ñetti sart bu njëkk bi mooy foo ko ne jàkk fàttali ko yàlla loo fàtte yàlla boo ko ne jàkk rek yàlla teew ci sa kanam teew ci sa xel bi saa su àddoo sa yitte yépp day buur ci jëm ci suñ borom ñetteel bi mooy lan fu mu nekkul yàlla wuutu ko fa mooy dara ji sëriñ bu mat sëriñ yow moo doon sa bunt ci yàlla bi nga koy woo gëmuloo ne moom mooy yàlla ji nga xam ne moo sàkk jaww ji mooy teew foofu waaye ndegam suñ borom gëm na ne mooy sa bunt ci moom bi nga tiitee ba woo ko suñ borom mooy ñëw wuutu ko fi mu newul jàngal hikma noonu la ko sëriñ Tuubaa leeral fu mu nekkul yàlla wuutu ko fa wala yi ñuy wax ibnu ata illaahi benn taalibum dafa aji màkk di tawaaf ci kaabe gi séen ko bëgg a daw nuyu ko mu réer ko ñu dem ba jabalu arafa mu séen ko bëgg koo nuyu mu réeraat ko mu ñibbi si ñëw Irak ni ko sëriñ bi man daal fu ma la gis rek màkk bëgg laa ziyaare mbooloo mi dox suñu diggante fekk taalib bi bëkk néeg bi mi ngi ci kër gi moom ni ko waaye yow looy wax nii sëriñ bi maa ngi ñoo fi nekk ñetti weer yi yëpp nga naan sëriñ bi dem màkk yow da ngaa gént xamoo ki nga gis mu ne ko waaye yow jëmal fële yow yaa xamul ki nga fi nekkaloon waaye yow man nag sëriñ bi ne leen ni tey leen ñu tey mu ne kii maag yow a fi nekkoon mu ne ko waaw mu ne ko yow maag yow a nekkoon màkk di aj arrajulul kabir yamlaul kawna walaw du'iyal xutbi bi hajarin la ajaabu jëmm ji ruuxam day sell di màgg ba nga xam ne esprit bi day dominer matériel bi
boo ko wowoon ci aw doj sax mu wuyu la ci. fa fil xaybi asrarun walillahi hikmatun foofu moom ay mbir ma nga foofa ci ginnaaw wàllu ruu bu demee ba sell day mën a teewandoo fi barab yu bari mën a jàpp te du fàtte mën a def ay tasarufaat yoo xam ne xoolal borom alfawzu wan najaat boobu wala yu nga xam ne bis bu nekk ajjuma ju jot mu jiite fanweeri jumaa ci benn heure te du jiite fii dem fee jiite fee dem fee même heure mu jiitee ndoo fanweeri jumaa te kenn nit la. waxoon nañ ko keroog bi ñu yóbbu si Amadou Bamba ba Congo taalibe yi nekk ca taaxul ndar ma seen ko mu di leen wër te booba ma nga ca pooru Congo Belgique di matadi ansaani yam ti daaw nat bi na xatit jumlata ma laqati naxu matadi sëriñ bi kon ñu ngi yemale kàddu yi fii sëñ Fallou sëñ Assane ñu ngi leen di ziyaare ci seen guddi maam gi di leen xamal ne situation waxtaan yi ni mu bindoo xam naa moo waral fenn fu nekk dama faa jéem a sànni sama loxo baa nag aw ma benn figure bu correct xanaa ñu jéggulu rek ñaan ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ñoo ngi nuyu bokki taalibe bi yëpp te di leen ziyaar te di leen balu àq te di leen baal àq tey rafetlu waxtaan wi bu baax a baax a baax di ko déggee ab soññee ci anam gu mën a doon daanaka Cheikh Ibrahima Fall moom radiyallahu anhu ay mbiram feeñ na nëbbu na waaye nag li ci feeñ moom te amal ñu njariñ ñun taalibe yi mooy xam leen na ne ci wax ak ci jëf ak taalibe dong mu am solo ni meloon ci Cheikhul Khadim ci mbëggeel loola am na mag mu ca indi seere ku ñuy wax sëñ Maxtaar Penda Jeng doon góor yàlla ci góor yàlla yi sëñ Tuubaa yi déggoon ak sëñ Tuubaa lool sax toog nag sëriñ Tuubaa ba mu yàgg mu yéemu sëñ Tuubaa mel ni lu ko laaj lu mu ne ko dama xamul ana nooy fay Cheikh Ibra Fall mi ana nooy fay Ibra Fall mi sëñ Tuubaa ne dënn mu yàgg mu ne ko waaye sama borom am nag payam wax nañ ne sëñ Matar benn jàng góor yàlla woon ci góor yàlla yi ku làqu la nag moom sëñ boobu yi kon ak taalibe rek moo mat a sàkku te itam war a jàpp ne it